salaatu al nabi nag ci ay njëriñam sama classe gi gépp damaa jàpp ne bu ma dox dama naan mu leen arrangé ndax dafa yëmb jubal ndax bu dee alquran suñu borom dana ne laa yamassuhu illa al mutahharun sañoo laal kaamil bi te jàppoo bu dee turu yàlla wird woo mën a wird bokk na ci sart ya da ngay jàpp ba sell toog ci barab jublu xibla am na ñoo xam sax dañ ciy boole laaj ko lañ bañ a wax door dem ci wird ba salaatu al nabi nag li tax mu yomb jubóol néew ma la bul jàpp ci gën waaye boo amoon ngant tiimal boo mënta tiim sax yoroom jàpp tiimoo teewul boo ko defee ñu nangu ko ndax daraje yi ki nga koy defal a tax boo newoon ci biir wanag sax di ko def ñu nangu ko boo ko doon def di ñissal sax duñu la gàntul yow dañ ko nangu boo ko defoon doo ko teewlu mel ne kuy kaf di ko waxantu sax ñu jël ko yóbbu dañ ko nangu salaatu al nabi genn goo ci def ay malaayika dañ koy fab jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa mu tëdd ci Madina ne ko diw doomi diw ak diw moo julli ci julli gii bu ko defee ka defoon julli gi da cee jariñu yow yonent bi fay la nga jariñu ci bu dee benn nga ko def yonent bi fay la fukk bu dee fukk mu fay la téeméer bu dee téeméer mu fay la junne bu dee junne yoon nga ko def mu fay la fukki junne noonu lay toppee di gën a bari di gën a bari te loolu sax borom xam-xam yi xóotal nañ ko ba wax ne ki ko def te teewluwu ko sax bàyyiwu ko xel dëgg-dëgg seen lut teewluwu ko da koo def nii rek kooku la ñuy wax ne dañ ko fay loolu waaye ki ko teewlu jox ko ak xam dëgg jàpp teewlu yi am yëg-yëg nee na kooku moom yàlla rek xam lim ko ciy fay waaye ëpp na loolu lépp kon sëriñ bi kenn mënu ko fay ndax xasida yi li ci ëpp moom la ko ràbbe da ngay julli sax ci yonent bi ci xasida yi mu ràbbe ko ay turi yàlla ak julli ci yonent bi te doo yëg sax na yaa ngi koy def kon murid bi day jàng xasida ba defaru te du yëg na defaru na sax day gis boppam kon sëriñ bi yàlla na ko yàlla fayal ñu gën a góorgóorlu ci salawaat yi ma jukki ci rek yenn yu gàtt yu am njariñ yu yomb a wax bi ci gën a yomb nga xam ne ki ne ci bureau mën na koy wax kana ca tool ba mën na koy wax kana ci atelier ba mën na koy wax ki tëdd ci laalam sax mën na koy wax te du ko yàqal dara bu ko neexee sax mën naa bañ a yor kurus mooy sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad dafa gàtt yomb mokkal waaye bari nga ne lool bokk na ci liñ ci mën a wax mooy day ubbi ay wërsëg day jàppandal ay wërsëg sallallahu ala muhammad jooju nag ku ko mënoon rek lu mu gàtt gàtt boo ko mënee di def bis seet fukki junne ak ñaar sax ba weer wi jeex nga di ko def boo ko mënu xanaa lu mu néew néew junne benn junne rek 1000 fois loolu 20 minutes sax du ko ëpp bis set nga def ko rek bu dee ab taalibe na gëm ne day liggéeyal sëñ Tuubaa ci yonent bi def ko jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam addiya ngir sàkku ci ngërëmul sëriñ bi yomb na sallallahu ala muhammad def ko junne yoon jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam addiya bu dee koo xam ne ak jotam may na ko mën naa jël yi ci des gën nañoo guddante waaye yëpp a baax salaatul fatih allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim gis nga sëriñ bi dugal ko ci muqaddimat ak mawaahibu ak yu bari ci xasida yi ak sax si wurdul maaxuus am na ci bu sëriñ bi fonkoon la moom it téeméer wala ñetti téeméer fukk ak ñett wala junne loo ci man salaatul ummi yi noonu allahumma salli ala muhammadin wala allahumma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman googu itam kooku man lim boo man baax na waaye maa ngi ci laa biire taalibe yi lim bu baax boo xam ne moom la wax sirul kawni lim bu am solo la mooy 5995 juróom benn junne yu manqué juróomi per juróomi junne ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom 5995 ci salaatul ummi yi mooy allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammad annabiyil ummi yi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman man bis set nga def ko lim boobu wala nga def ko junne yoon sa kem kàttan am na beneen siyaqa it allahumma salli ala abdika wa rasulika wa nabiyika annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman bu neexee waxee ko noonu
bokk na ci sëriñ bi daa faral di santaane bisu ajuma sax gannaaw takkusaan neewaane ci njëreem fu mu sëlmalee te digliwul ñu def ko juróom-ñett fukki yoon muy googu salaatul ummi yi googu dañoo wax ne ku ko def fa nga toog bala ngaa jóg ñu jéggal sa bàkkaar yi juróom-ñett fukki at bind la jaamu yàlla guñ nangu gu juróom-ñett fukki at muy allahumma salli ala sayyidina walana muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman dañoo wax ne gu neex yonent bi la googu bu ko defee nag lu mel ne allahumma salli ala sayyidina walana muhammad annabiyil ummiyil habibil alil qadril azimil jaahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman googu ummi yi di ciy dugg te mu amaat lu ummi amut moom boo ko misaal man mooy VIP bi mooy bi ci ëpp solo nag moom dañuy wax ne sax ku koy faral di wax rawatina guddi àjjuma donte benn yoon la ci guddi àjjuma bis boo génnee àddina ba julli dugg sa bàmmeel sallallahu alayhi wa sallam ci boobu moo lay nangu ci biir bàmmeel kon génn ëpp ko ngëneel moom daal li am solo mooy ñun ñi nga xam ne bëgg nañoo dabaatal sunu dund feccli ko ci aw yiw nañ góorgóorlu salaatu ala nabi koo xam ne mënoo sell bu baax a baax taqool ak salaatu ala nabi dana la defar sellal la koo xam ne bari ngay bàkkaar taqool ak salaatu ala nabi koo xam ne da ngaa bëgg wërsëg taqool ak salaatu ala nabi ku bëgg a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam taqool ak salaatu ala nabi ku bëgg a bokk ci gaa yi sëriñ bi dëgg-dëgg taqool ak salaatu ala nabi salaatu yaa ngoog gu ci waaye tànn rek baax na waaye nag nañ koy dàkk ci xasida sëriñ bi ndax ay salaatu yi kese la te lu sëñ bi def moo nu gënal lu mu deful lu ne kon nag xasida yaa ngoog gàmmu gaa ngoog kullu aamin wa antum bi xayr asalaamaaleykum. Sénégal Info TV, la Chine de tous les Africains, abonnez-vous.